ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokki jullit yi tey ñu ngi leen tànnal ay poñ yoo xam ne ci koor la ñi fàttali konte ko. ñu ngi sant yàlla tabaraka wa taala mi nga xam ne moom moo ñu jox ñun ñi nga xam ne ay doomu aadama lañ nekk ay jullit mu indilaat ñu koor gi ngir ñu mën koo woor daal di ñuy jox waxtu yi nga xam ne mooy waxtu yiw ak def lu baax ak li nga xam ne dafay jekki-jekki nga nekk ci beneen xaal boo xam ne xamoo lu la fa yóbbu nga xam ne lépp ci lu baax la mu jekki-jekki nga nekk feneen foo xam ne yàlla dafa dogal da nga fa yëg loo xam ne ak jege yàlla la da nga fa yëg loo xam ne ak leer la te lépp ci barkeb weeru koor shahru ramadan al barak ci loo xam ne lu raar la nit ki lu mel noonu di ko dikkal. gannaaw loolu ñu seede ne amul benn buur bu dul yàlla moom mi nga xam ne moom dong mooy buur, moom mi nga xam ne moom moo defal tawfiq xeetu seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam jagleel leen lii nga xam ne mooy weer wi nga xam ne weeru góorgóorlu la ak weeru ngañaay ak weer woo xam ne ñi nga xam ne dañoo am ay bëti xol suñ borom dafa dogal ñu ci mën a gise di ci leerlu di ci sàkku ay tiyaaba di ci jañ ay musiba ci kàttanu suñ borom tabaraka wa taala ak barki weer wi. ñu seede it ne amul ne yonante bi sallallahu alayhi wa sallam muhammad moom mooy jaamu yàlla di ab yonentam mu yónni ko ci nit ñi ñépp nga xam ne moom moo tëj xatm li nga xam ne mooy risaala ak yonent. moom tabaraka wa taala def na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ñuy bégal di di ñu xiir ci lu baax ci biir weeru koor wi te moom nekkoon na ab làmp boo xam ne day leeral ci képp koo xam ne danga bëgg a liggéey te it nekk am mbuñkat. ni ko waykat bi waxe weeru koor wi di shahru ramadan di weeru mbégte ñëw na ànd ak ay teraangaam nanga ko nuyu ci ngën ji fàttaliku nam gën a rafete. yow mi nga xam ne yaay weer wii nga xam ne ay weer dañ fiy jaar nga xam ne danga gane si demoon yaa dikkaat ànd ak ay njéggal, yow de xanaa dang ñu muur ci lépp loo xam ne dañ koo yootu bëgg ko ngir àgg ca ci lii nga xam ne mooy jamonoy jëf yu baax nga xam ne waxtu ramadan dafa nekk loo xam ne occasion la pour doomu aadama bi jullit bi def ci ay jëf yu baax ngir am ci tiyaaba. suñ boroom tabaraka wa taala xéewaleel umma bi di xeetu seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam weer wu tedd wii nga xam ne ci biir weer wi buntu yiw yi dañuy tijjeeku ñu nangul jaami yàlla yi azza wa jalla bépp xeetu jaamu nga xam ne dañ koy def te it mooy weer wi nga xam ne mooy weeru ramadan
weeru koor la nga xam ne dañ ciy woor di ci taxawal guddi yi di ci julli def ci qiyaamul layli di ci jàng alquran weeru alquran mooy weer wi nga xam ne ci la ñuy goreele jaam ñi ci sawara di leen ci yërëm mooy weer wi nga xam ne ci la ñuy sarxee di ci def jëf yu baax yi di ci defit ihsaan rafetal loo xam ne sa digganteeg sa boroom la ak bañ a ngistal ak sa digganteeg jaam ñi nga koy def ci jaamu yàlla. bunti àjjana dañ koy tijji ci weer wi, jëf yi yu baax yi dañ koy ful, jadd yeeg tarxiis yeeg bàkkaar yi ñu far ko jéggale ko ci, ñaan yi ñu nangu ko ci, daraja yi ñu yëkkati ko ci, jëf yu bon yi ñu jéggale ko. mu nekk weer woo xam ne suñ boroom da ciy tabe, ndax xam nag moom bokk na ci turam yi aljawaad nga xam ne mooy aji tabe ji. aljawaad suñ boroom subhaanahu wa taala bokk na ci ay meloom yoo xam ne moom dafa bindoo noonu, daf koo meloo bokk meloom la ñuy wax, ndax suñ boroom dafa am ay tur ak ay melo, kenn bindu ko te lu am moo la bind. tab googu buñ ko xoolee ci weeru koor daf koy sëmbërtal ci jaamam ñi ci xeeti teraanga yoo xam ne daf leen koy defal ci awliyaa am yi nga xam ne ñooy xaritam yi ay may yu yaatu. moom suñ boroom tabaaraka wa taala def na weer wii muy weeru koor nga xam ne benn la ci ponki islaam yi, muy weer woo xam ne guddi gi aw yëw la, te fii ci biir weer wi ci la laylatul qadri nekk. laylatul qadri nga xam ne moo gën junniy weer. loolu bu soobee yàlla danañ ci ñëw ci benn édition spéciale boo xam ne dañ koy waxtaane ak ngëneelam laylatul qadri ak yi ci aju, ak jaam bi bu fekkee ne def cee jaamu lim ci mën a am ci tiyaaba ak li ciy feeñ lu ànd ak moom laylatul qadri guddi googu. kon poñ bu njëkk bi di ay ngëneeli weeru koor. weeru koor nag nekk na weer woo xam ne moo dajale ndey topp yi. ndey topp yi ñooy yan? mooy woor, di julli, di ñaan, di jàng alquran, di def lu baax ak def loo xam ne jaamu yàlla la, di rafetal, di ihsaan nga xam ne moo gën a kawe gannaaw islaam ak imaan. danañ ko gis ci kanam nga xam ne jaam bi day jaamu boroomam mel ne mi ngi koy gis, te xam ne su fekkee ne gisul boroomam it boroomam koy gis. mooy weer wi nga xam ne suñ boroom moo ko jagleel tabaaraka wa taala ummaam, te tànn ci ay waxtu yoo xam ne ci waxtu koor woowu ci la wàccee alquran. suñ boroom tabaaraka wa taala jaarale ci yonantam bi ay message yoo xam ne daf koo yóbbante yónnee ay jaamam, wàccee ko ci moom muy alquranul karim di kàddoom googu nga xam ne kàddu gu barkeel la gu diis, te it ci la sëmbërtal ay leeram ci biir weer woowu. ci la waxee ak ki nga xam ne mooy tànneef yi, tànneefam ci mbooleem lu mu bind muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. suñ boroom jagleel ko loolu, wàccee ci moom téere bi gën ci téere yi nga xam ne nit ba mu juddoo ba léegi di dox ci kaw suuf mësta am téere bu gën boobu, muy ngën ji téere, wàccee ko ci ngën ji bërëb, wàccee ko ci ngën ji nit. weeru koor ana lan mooy xaqiqaam? weeru koor suñ boroom azza wa jalla dafa def
ki koy woor mu mën a dajeeg tàngooru metti ak wu mar waaye doomu aadama bi daal di woor te ba mu wooree soxla na ndox ci anam ga nga xam ne moo gën a tar mar na lool waxtu julli jot mu daal di dugg ci jàppukaay bi mu nekk béréb boo xam ne béréb bu tëju la gémmiñam tëju mu gis ndox mi dugg ci gémmiñ gi bi muy jàpp nga xam ne dafa jege lool boli gi digganteem ak fi nga xam ne fi la boli gi nekk nga xam ne bu wanaasoo tuuti rek mu jàll diggante sa tuuti moo fa dox nga xam ne la nga xam ne moom la gënoon a soxla muy dafa mar soxla ndox buy wanaasu rek soxla boobu di faju te it kenn du ko xam gannaaw boroomam kenn nekku fa du doomu aadama boo xam ne mën naa xam ne wanaasu na ndox moomu waaye mu téye loolu bañ koo def bu génnee ko waree mu daat koy génnee waaye lu tax mu def loolu moom de dafa woor te daa xam ne dëgg-dëgg xam ne suñ boroom tabaaraka wa taala mooy aji ñeewant ji mooy ki nga xam ne moo xam mbóot yi mbiri biir yi xam na lépp loo xam ne doomu aadama bi daf koo liggéey ak lu mu yéene loolu nag moom mooy dëggal maanaa bi nga xam ne yëg-yëg bi doomu aadama bi di am jullit bi ci ne suñ boroom a ngi koy def muraqaba di ko seetlu di ko contrôler di ko gis fu mu toll muy yëg loolu di yëg amuk suñ boroom ak ànd gu mu ànd ak moom ci xaal bu mu mënti nekk ak waxtu bu mu mënti nekk yëg-yëg boobu nag moo tax mooy may doomu aadama mu àgg ci maratib yoo xam ne ya ca gën a kawe la ñu ma leen waxee woon sànq islaam ak imaan ak ihsaan mu àgg ci ihsaan boobu nga xam ne moo gën a kawe moom de ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tekkee moom ihsaan nee na ci xadiisu jibril bi nga xam ne Buxaari moo ko soloo moo ko nettali nee na bokk na ci xadiis ba an taabuda allaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak nga jaamu yàlla mel ne yaa ngi koy gis boo ko gisul it mi ngi lay gis poñu ñetteel bi di weeru koor ak taxawal julli qiyaamul layli ci guddi gi weer wi dafa ñëw nekk weer woo xam ne dafa am ay waxtu woowu ci koor gi nekk waxtu tuub te xam ngeen ne tuub lu am solo la suñ boroom tabaaraka wa taala day jéggal aji tuub ji suñ boroom xam ngeen ne inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima yàlla akub yonentam yàlla ak ay malaayikaam dañuy julli ci ab yonentam yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm ngeen julli ci moom te sëlmal ab sëlmal ki nga xam ne day tuub yàlla day julli ci moom malaayika yi du julli ci moom ñi nga xam ne dañuy julli di julli ci moom jaam ñi mu'minuun yi aji gëm yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko nettali xadiis boobu xam naa mën nañ cee ñëwaat ndax mu gën a yaatu fi mu toll nii dañuy teg ay poñ moo tax